mënul tàggali ko ak toxine. Toxine moom mooy lan moom mooy suy lekk suy naan suy nelaw su xalaatee sax ba pare boppam nu mu doon xalaatee noonu dafay bàyyi toxine. Donc ñun ñu ngi tout le temps ak ay toxine mais lu ëpp day tuuru. Donc toxine yi su ëppee suñu yaram mën na faciliter maladie yi pour ñu gën ñu mun attaquer. lii nag benn système la boo xamante ne daf lay dimbali pour toxine yi génn. ñi ko defar ñu ngi ko inspiré woo si ngay dox si booru géej noonu la lay def suba teel ak tànk ne loolu kese la yaa rien d'extraordinaire. da ngay toog ñu branché la lii ñu génnee toxine yi nekk ci sa yaram yi ëpp ci sa yaram moom la lay génneel. léegi nit ku nekk ak toxine yi muy génne comme tey suñu soxna si toog moom bu muy njëkk a génnee dafa génne woon couleur beige. couleur beige bi dafay tegtale ni ci biir yaramam ci neef bi maanaam deret bu weex bi moom la doon génnee toxine yi fa nekk. bi mu paree ci couleur boobu mu ñëw ci couleur jaune bi léegi couleur jaune bi moom dafay désintoxiquer la vessie. vessie mooy naq ak conduit urinaire c'est-à-dire baaxoo yi nga xam ne foofu la tuur ndox yi di jaaree ak rein yi ak artères yi moom loolu lay désintoxiquer. voilà léegi nag am na ñoo xam ne dañuy génne couleur marron am na ñoo xam ne dañuy génne couleur verte am ñoo xam ne couleur xonq ku nekk ak comme ni leen ko waxee woon ci commencement bi. kii bu mu fi doon soog a toog ndox bi dafa weextal mais gis nga léegi génne na ay toxines yu bëri toxines yi nag li koy firndeel moom mooy couleur yi mu génnee na couleur bu beige génnee na couleur bu marron génnee na couleur bu verte génnee na couleur bu rouge génnee na aussi couleur bu jaune. voilà couleur bu nekk nag ak toxines yi muy génnee ci yaram toxine moom duñu mës a tàggalikoo ak moom mais dañ koy wàññi rek pour mun a am wér gu yaram.